ginnaaw bi ñu leen nuyoo di leen dalalaat ak jàmm chaîne bi di Leader TV di wax ni bu leen fàtte abonné tey nag nekk ñaar fukki fan si weeru août si atum 2022 ñu ñëw ak yéen si revue de presse nag ñu ngi si njëkk stade moom mu nga fësal ñaari équipe yu mag yi ñu gën ko xamee si Arsenal équipe bii di Manchester City gannaaw bi nga xamee ni ñoom ñaar seen ñaari première journée championnat ñoom ñaari équipe yi équipe bu si nekk am na si 6 points moo tax journal bi mi ngi ñuy xamal naan ñoom ñaari équipe yi ñoo ngay wane seen doole su Premier League ba nekk foofee sa Angleterre ba tey journal bi ñoo ngi fay fekk mu ñuy xamal Paris Saint-Germain googee nga xam ne war na jàkkaarloo équipe bii di Lille si Ligue 1 bu France ba tey journal bi ñoo ngi fay fekk match soog boobee nga xam ne ñëpp ñoo ngi koy xaar si Italie si Serie A ba équipe bii di AC Milan war a jàkkaarloo équipe bii di Atlanta ba tey journal bi mi ngi ñuy xamal naan Real Madrid ak FC Barcelone ñoo ngi def lépp pour jiite championnat bu Espagne Liga ba gannaaw bi nga xamee ne équipe boobee di Rayo Vallecano moo ko jiite en attendant FC Barcelone ak Real Madrid gii di jouer si weekend bi ba tey journal bi ñoo ngi fay fekk l'international sénégalais boobee di Sadio Mané ñoom Sadio Mané ñii nag war nañu amal match dimanche bii ñu jëm moo tax journal bi mi ngi bind di ko fesal naan Sadio Mané ñoo ngi koy xaar si boobule match mu wane si boppam bu baax a baax ba tey beneen l'international sénégalais ñu gën ko xamee si Kalidou Koulibaly moom Kalidou Koulibaly mii nga xam ne ànd seeg ñoom Edouard Mendy ak ñooñu war nañu jàkkaarloo équipe bii di Leeds United ñoom Kalidou Koulibaly ak ñoomi Edouard Mendy ñoo ngi leen di xaar si boobule match ñu dëggalaat seen bopp comme niñ ko defee woon ba tey journal bi ñoo ngi fay fekk Djibril Wade moomee nga xam ne moo jiite Ligue sénégalaise de football professionnel gannaaw bi nga xamee ni tey samedi bi war nañu amal benn assemblée générale ba tey journal bi ñoo ngi fay fekk Casemiro moomee nga xam ne ma nga jubali Manchester United moo tax journal bi mi ngi ñuy xamal naan léegi lépp leer na moom Casemiro ma nga jubali Manchester United fekk fi ñoomi Cristiano war ñooña ñëw stade dañuy jubali yéeni kaay ba groupe Futurs Médias ñu gën ko xam si record moom record mi nag ma nga fasal sa xat yu njëkkee l'international sénégalais bii di Idrissa Gana Gueye teg si di bind naan pourquoi Gana veut partir libre moom Idrissa Gana Gueye lu tax mu bëgg a jóge Paris Saint-Germain googee librement mani ko parce que kii di Idrissa Gana Gueye bëgg ñu jubali Everton mais kookee di Paris Saint-Germain la mu koy jaaye Everton dafa bare kii di Idrissa Gana Gueye nag day taaxirlu nga xam ne 2023 bu est-ce contrat am ak Paris Saint-Germain dana jeex nga xam ni dana mën a jubali foofee sa Everton nekk foofee sa Angleterre librement ba tey journal bi mi ngi fësal l'international sénégalais bii di Sadio Mané gannaaw bi nga xamee ni moom mu ànd ak waa Bayern na ñoo ngi leen di xaar si dimanche bi moom Sadio Mané mii nag journal mi ngi ñuy xamal ni kii di Sadio Mané ñoo ngi kiy xaar pour mu dugal ci bii gannaaw bi nga xamee ne match Bayern na bu mujj bii moom l'international sénégalais bii di Sadio Mané jot see marque bi ginnaaw stade dañuy dem la turbine moom ma nga fësal sa xët yu njëkkee l'international sénégalais bii di Idrissa Gana Gueye teg si di bind naa ça se complique pour Idrissa Gana Gueye à Everton ma ni ko waaw day gën a compliqué gannaaw bi nga xamee ne équipe bii di Paris Saint-Germain nanguwul bàyyi doomu Sénégal bii mu jubali foofee sa Everton moom Idrissa Gana Gueye bëgg na dem mais équipe bii di Paris Saint-Germain la muy jaaye l'international sénégalais bii dafa bari ginnaaw réew mi dañuy jubali bitim réew ak journal bi ñuy wax sport moom ma nga fësal sa xët yu njëkkee Memphis Depay ak kookee di l'international gabonais boobee di Aubameyang gannaaw bi nga xamee ni ñoom ñaari joueurs yi la leen dase sa FC Barcelone googee bareetul gannaaw bi nga xamee ni kii di journal bi ñuy wax sport mi ngi ñuy xamal ni kookee di Memphis Depay léegi mu jubali sa Juventus nekk foofee sa Italie mais l'international gabonais bii daanaka moom tamit lépp leer na pour mu jubali foofee sa Chelsea ndax Chelsea dafa xam ne FC Barcelone ni ko boo d'accordé dinaa la jox 19 millions d'euros teg si 5 millions yoo xam ni bonus lay nekk teg si Marcos Alonso pour nga mën ma jox l'international gabonais bi mu ñëw fii si Premier League bi si Angleterre nekk foofu fii di doxal lii nañ leen indiloon si ay revue de presse di leen jaajëfal ba beneen ak yeneen revue de presse jaa ngeen jëf